waaw da koo doon ci kër baayam nag ndax baayam bëri na Balla Gaye déggoo li ma la wax man la Balla Gaye mu mag Balla Gaye Ndour maamam la mooy nijaayu papaam Alioune Seye maamam la mooy nijaayu papaam maamam bi jur baayam lañ daan bëri waaw waaye doon ko moom ci côté kër yaay wax dëgg waaye côté kër baayam moom ay champion génn na fa waaw ba léegi ñu ngi diwaanu yëmbal génn guñ fi ñu ñëwoon fi nga xam ne mooy tudd champion bi nga xam ne moom mooy Pape Robo waxtaan nañu ak moom wax nañu lu bari ci carrière làmbam waxtaan nañu ak ay xaritam waxtaan nañu ak ay mbokkam ñëw nañ ci ay papaam yu ndaw ñëw nañ ci ay mbokkam ak ay maamam waaye nag dañ ne balaa ñoo génn il faut ñu ñëw ci nga xam ne mooy waajuram jigéen moom la fi nekkal te aussi tamit ñun ñëpp moom lañ ko xamee duñ ñëw ci xew ba ñëw te duñu laaj waajuru Pape Robo kan mooy Pape te dañoo ñëw sa ngénte doom ñëw sa ngénte sët ñu la doon explication kan mooy Pape sa doom bu baax yaa ñu ko gën a xam. waa Maki asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla jàmm yal na seen taxawaay yàgg yàlla defal leen ndam ah santaat yàlla bu baax rek ndax Pape maa ko jur tabarkàlla macha allah yéen a yarandoo fii ñu bokk nekk yëmbal Pikine nañ jóge ñëw fii waaye nag ah doom ji ma gërëm la de ndax sonalu ma te itam moo di ma leen ay magam ak rakkam sonaluñ ma taxaw nañ ma bëgg nañ ma jàppale nañ ma tenir nañ ma tam tenir seeni rakk tabarkàlla di ay taalibi ba sëñ Babacar ah foofu seen rakk yi nag ba seen baay demee ba tey jooy ñu dara Baba ak Mass Thiam ak Talla ak Midou ba seen baay gi demee ba tey jooyu ma dara ñoom jooyu ñu dara bam takk soxna andil ma ngir sama noflaay soxna mit baax loolu yëm sama loxo ak soxna su magam jabari Mass di Fatou Touré ak Rama Mbaye ñi fi nekk ak Maram Thiam mi fi nekk ñoom ñëpp samay goro lañu waaye dañoo am yar am teggin uuf ma lu ma bëgg nañ ko lu ma bëggul bëgguñu ko ñi di samay doom nag dama leen di gërëm di leen sant ndax taxawaaluñu tuuxuñu wariwuñu defuñu lu ñaaw defuñu lu bon ñu ngi yem ci samay loxo nag rek bon nit ñu yaru tabarkàlla yal na yàlla fa leen ca daal rek laay ñaan lépp lu ñu yóotu yal nañ ko jot waaw loolu daal di ñaan seen barke bàyyi wàcc ci ñoom. ak yaay ni mu mel ci doom. yaay ni mu mel ci doom tey mu indi la sët. kontaan ci sama goro rek kontaan ci sët bi da ñaan yàlla yal nañ dund ba fekkee njëriñam ñu jëriñ ay waajuram ak mbooloo mu jullit sama goro yi kontaan naa ci ñoom lool ndax tam mën nañoo wuti ndey feneen ma toog mais man lañ def ndey man lañ def xarit ñu ngi sama wet toog lu ma am ñu bokk teebaluñ ma dara lu ma am doy na leen seen jëkkëram doy na leen tabarkàlla yal leen yàlla may ndam ci kër gi luñ fiy jeex yàlla nañ ko gis yàlla may leen njaboot ku barkeel ñu dund nag ba fekkee seeni sët ñoom itam ma kontaan sama sët bii nag ñu duppee su kay caam tuddee ko seen doomu baay yàlla dund ba diñ jëriñ ñun ñëpp waaw mbégte rek daal mbégte waaw mbégte. yaay doom sa doom di bëre ak làmb ni mu méttee kenn ku ne sa doom buy bëre sa fit du toog ak làmb ni mu méttee ak danger yi ci nekk ak li nga xam ne moo ci nekk ñu ci bëri di tere seen doom làmb moom mu doon bëre doonoon fi champion bëri fekk ay ndongolo bëri fekk ay Ahmed Dem bëri fekk ñu ñuy dégg ci làmb tey mu waroon taxaw place roi des arènes boobu ba léegi ay tolof moo na nekk blessure mën na nekk leneen téye ko mu parewaat pour ñu bëri di ko gunge lan ngay wax sa doom ak yéen ñaan ak lan nga koy préparé. ah kontaan ci moom rek ndax man bëri dama koo ragal demee ko ne sax duma bëri ndax maa ragal bëri ba bi mu bëri sax dama ko daan ñaax ci mu bàyyi bëri ndax papaam moo bëggoon bëri xëy na fekkee bu lenn nag waaye moo bëggoon bëri bi te papaam ndijaay Balla Gaye mu mag nijaayam la Alioune Seye nijaayam la ay maam dañ daan bëri waaye nag wax dëgg yàlla man damaa ñëwul bëri bi yàlla dogal muy bëri ma di ko ñaanal rek tolof tolof nag mënut a ñàkk ci jaam tolof tolof mënut a ñàkk jaam ndax xëy na fekk bi dafa gën ndax demoon na ba carrière di dox xëy na yàqule mënut a ñàkk ndax booy demee dugg ci yoonu ndaw fakastal yi ak yàq-yàq yi day bari loolu la rek waaye day ah ñàkk fay daal di tax ko am tolof tolof te ñàkk ñaan waajur tax ko am tolof tolof ñaanal naa ko ñaanal ay rakkam ak magam te ah bu ma sañoon wax dëgg yàlla mu romb fii waaye nag yàlla moo dogalee noonu kon nag li yàlla dogal jàmmanu ci leen li yàlla dogal yàlla bu duggaatee yàlla na ko yàlla may ndam lim ci yóotu yàlla na ko jot yàlla na ko yàlla may ndam jigéen li nga ci xam ñu bëri xamuñu ko bëri bi moom da koo doon wala dafa xëy bëri wala dafa am ñu doon bëri ci ay maamam wala. waaw da koo doon ci kër baayam nag ndax baayam bëri na Balla Gaye déggoo li ma la wax man la Balla Gaye mu mag Balla Gaye Ndour
maamam la mooy nijaayu papaam Alioune Seye maamam la mooy nijaayu papaam maamam mi jur baayam lañ daan bëre waaw waaye doon ko moom ci côté kër yaay wax dëgg waaye côté kër baayam moom ay champion génn na fa waaw. boo amee loo koy dénk ci carrière làmbam lan nga koy wax ne ak li nekk ci kanam ak làmb ji léegi ni mu méttee ak sol yi ci bëri ak yeneen lan nga koy moom xanaa góorgóorlu rek ak muñ ak jàmbaare ak itam rek di fagaru boppam di sóoraale lu bari daal di fagaru boppam ndax làmb moom ku ne xam ne làmb la rek danga làmb daj baa nga làmb ñàkk daj waaye nag tolof yi bari na lool muy moytu rek muy moytu def sóoraale lu bari daal war na. jërë ngeen jëf mbokk internet yi yaay Pro TV yaay Pape kenn musu kaa gis man maa ko génnee damaa sob rek da doon nëbbut bëggul sax di génn di wax li waaye kenn ku ci nekk boo sañoon sa doom bis bi nga xam ne moom la am da ngay ñëw nit ñi wax ci nga wax ci lu baax ñu ngi lay sant bu baax a baax kontaan nañ gis nañ li nga wax sa doom rafet na bu baax a baax. salaamaaleykum mais mbokk internet Pro TV ba léegi ñoo ngi wax fi biir yëmbal ci nga xam ne mooy seefu Pape Robo muy def xew ñu ñëwoon fi tamit fekk fi ay papaam bëgg leen laaj bàyyi ma yaro dañ la fi fekk nga nekk mag bu baax nga nekk kilifa Pape bu baax a baax nga doonoon wóolare baayam doonoon ku ñëpp xam ku mbokk yëpp xam nga doon ku baax nga doon kilifa ñu ne woon fi tey duñ ñëw balaa ñoo dem il faut ñu laaj la nga wax ñu kan mooy Pape kan mooy waajuru Pape ak Pape moom mbokk gi nan la demee ak yow lanu Pape nga moom lañ ñëwoon pour laaj la ko. waaw loolu de boo ci waxee ñu sawar si parce que Pape sunu dooma ñu mare ak papaam di suñu kóllëre bu ñu nekkee tout tànk ñu ànd ba yàlla def mu dawlul waaye ànd boo gis am na fu mu yëm waaye Pape lii ku baax la yaayam waxi nappi waaye nag li ma xam mooy ci mbirum làmb ji mbër mi dafa ko doon parce que Mafal Caam moo jur papaam ñu ko wax ma dikkee Caam mu doon champion Mafal moomu sax moo jëkkoon nekk champion kon nag bu dee ba jur ma dikkee nekk champion kon wàccul yoon waaye li ma lay xamal mooy waalo lu ñu mais côté bi mu nga xam ne daal wàllu mbër gi maanaam bu dee sidit man daf ko doon waaw daf ko doon. mën nañoo xam ci ñooñ nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ay papa mag ay mbër ñoom ñan lañ jamalanteel ñoom Double Less wala ñoom Boy Bambara wala yan façon mbër yi nga xam ne ñoom te boo leen tuddee ñooñ dañ leen xam ne ñoom jamalante ñoom nag papaam yooyu ñoo bokkuñu ñooñu génération. ñoo raw waaw parce que bi ñu nekkee mbër maamam bi jur papaam bu mu nekkee mbër ak rek ko papaam booba man tout tànk la boobu fekk na lu mu bon maa ngi sama 71 ans te boobu tout tànk la kon Double Less ak ñoom Boy Bambara ak bara man xam naa leen mais papa yi ma dikki maanaam maamu pap bokkul ak ñoom génération waaw wante nag champion la ñu woon bu ñëpp xam ndax Mafal Thiam moo jur papaam Mafal Thiam am na rakkam bu ñuy wax Mbañ Ngay Thiam man maa takk doomam ñoom ñëpp champion la ñu woon waaye nag seen génération bokkul ak génération bii waaw kon daal li ma lay xamal mooy bu dee ci côté papaam mbër mi dafa ko doon sidit la waaw. bu ngeen ko doon conseillé jamono ji ci wàllu làmb ak moom fan la war a teg tànkam ak moom fan la war a jaar ak jaar-jaaram nan la war a defaat nan la mbër war a mel ba doonaat champion parce que gëj nañ ko gis mu bëri gëj nañ ko gis mu yëngu ci làmb ji xëy na blessure wala am na lu ko téye woon lan ngeen mën a dénkaat seen doom ba nga xam ne fi mbëri di yeggatee dina fa yegg ba déggu daali wala mu dégg roi des arènes. waaw loolu day moom mbër moom lu ñu wax nit ku ne dafa am encadrement bi mooy xale la toll ni si bëre mën na ko macha allah ñeme na am na gabiriyam kon nag li des mooy mu téye boppam xam moom mooy kan boo téye sa bopp mooy jour football bi kii football ak mbër mi yëpp boo xamee état bi nga toll yow yaay xam sa bopp téye sa bopp wiise nag fu sore nag waaw bëgg roi des arènes bu ko bëggee nekk incha allah yàlla mën na ko may roi des arènes bu ko bëggee nekk dina ko nekk mooy xam sa bopp téye sa bopp nga xam naa ni bu dee gabari bi am na ko bu dee fit bi am na ko bu dee bëri bi am na ko kon nag li des moom mooy xam fi mu bëgg àgg mu àggal fa boppam rek ñun nag mooy param di maam ci moom di papa ci moom kon nag li ñuy ñaan fi mu bëgg àgg moo xam yàlla na ko yàlla àgg bu dee yarutu bi am na ko bu dee ñeme gi am na ko bu dee fit bi am na ko kon nag xëy na loo gis rek maanaam mu ngi si yoon daal waaw bu mu yàkkamti rek. waaye yëmbal yëpp nangu nañ naanaanam nangu nañ mën bëreem mais dañoo jég saa ñu toogoon lu yàgg gisuñu ko
ñu toog lu yàgg xam lu mu nekk instant yi def na retour ba mu ngi waajal di dugg ci làmb ak yooyu noonu te bëgg naa képp kuy mbokkam tamit ngeen dem village fu mu mënta nekk ak fu kuy ngeen bu mbër mën a nekk bëgg naa ngeen gën ko jàppale bu baax a baax. waaw kooku moom bu soobee yàlla incha allah avant nga ñu koy laaj sax ñun xalaat nañu. mën nañoo gisaat beneen Pape bu dul bii. waaw bu soobee yàlla bu ñëwee daañu gisaat beneen Pape ba nga xam ne dinaan kii boon li mu nëbboon yëpp wala li mu toogoon yëpp mu ngi doon defar boppam incha allah. jërë ngeen jëf kontaan nañ. ñëw ci beneen góor mu neen ci waajuru Pape Robo yi ñu ñëwoon tey ci ngente bi doon jël si Pape Robo fa fekk ko fi ma faal yaakaar naa waajur Pape bu góor sa turandoo la ñu fekk la fi ngay kilifaam te ñu ñëw fekk fi waa ñu ñëw ci xew bi ñëw fekk fi doomu aadama yi ñu ne woon tey comme yéen ay papaam dañ leen jox kese parce que am na lu ngeen xam ci moom ci wàllu yar am na lu ngeen xam ci moom aussi ci wàllu làmb ñu bëggoon tamit ngeen leeral ñu loo taxoon ñu indi question yi am na ñu fi laaj mais yow tamit dañoo takk laa ñu ne nañ ñëw ci alhamdulilah ñu sant yàlla julli séent bi di am mbégte lool ci teewaay bi ngeen teew fii bon di ñu laaj ci Pape bi ngeen ñu ci laajee dinañ ci sawar ndax Pape suñu doom la sama turandoo la kon bu ngeen ma ci laajee dinaa ci sawar xale la bi nga xamante ni wax ci moom dafay yomb ndax xale bu yaroo am ay teggin rek macha allah fépp mu bëgg egg rek mun na fa egg te ñun li ñu xam ci moom ñoo ko jur ñoo ko yar ak teggin lañu xam ci moom ak liggéey jaamu yàlla tegg naa sànq tamit ngay posé question di laaj comme retard bi mu amoon mbir mu nekk dafa am fa yàlla di jaarale xëy na am na ay tolof-tolof yi nekkoon ci wàllu yaramam loolu moo taxoon mu toog stand by ba gisaat ni moom mi ko tey war na bokkaat ci làmb ji loolu moom moo tax mu fas yéene waat soobu ci waat ñu di ko ci ñaanal ndam lu gën a kawe njortam si kàttanu yàlla ak baaxu yéen tamit daal. làmb buñ ko xoolee ñu ne woon waajuram bu góor am na lu mu xamoon ci làmb wala am na lu mu dundoon ci làmb wala aussi jaar na ci làmb ñu dégg ñu daan ànd ak ay ñoom Alioune Seye daan ànd ak ay père Balla Gaye bu mag te nee nañ làmb maanaam ku fi amul làmb il faut nga am doomu bàjjal ndax yéen ay mbokkam ak ay kilifaam pare ngeen pour dugg ci dëkk yeeg ci village yi. incha allah parce que doom moom doom nawle la ñun bu ñu sañoon fu mbër egg rek dafay egg parce que wax dëgg yàlla jaral nañu ko li nga wax ci wàllu baayam wàllu maamam bi jur baayam yaakaar naa mbër musu ko daaneel moom lañ ma tuddee maa ngi moom ñoo bokk turandoo moom lañ ma tuddee vraiment mu nekk koo xamante ni ku bëggoon làmb te xamoon ko baayam tamit ka saalika naka noonu doon ànd ak ñoom Alioune Seye ak ñoom Balla Gaye macha allah kon mbër gi daf ko doonu ñu am ci moom yaakaar bu baax a baax boo xamante ni wax dëgg yàlla dañ ko ci ñaanal lépp lu mu si bëgg daal yàlla na yàlla defal lu gën a kawe njortam te ñun ñu ngi ci kanamam ñu ngi ci ginnaawam ndax ku amul lu dul sa doom la mu bëgg da nga ciy jàpp fonk la ko jàppale ko bu ñu sañoon daal incha allah li ci ginnaaw la ñuy rëcc mais li ci kanam moom réussir rek lañ ko ci ñaanal ci kàttanu yàlla ak baaxu yéen bi quoi. di toog ak ki nga xam ne mooy rakki Pape di doomu ndey Pape di lépp Pape di deretu Pape ko de ñëpp xam ko kii ñëpp xam ko ndaanaan la champion la aussi tamit te ku baax la dañ ko doon waa doomu baayam la ñoo bokk lépp aussi tamit ñoom seen dëkk dafa rafet. voilà ñu ngi leen ñaan baax a baax léegi Codé yow dañ la ñëwoon pour wax la yow lan nga xam ci Pape. mais ku baax la ku yëg nit la te tamit ku fonk ay mbokkam la waaw te li may njëkkee rek ci avant may wax ci wàllu làmb muy bësam bii nii muy ngénte taawam di ko ñaanal yàlla lépp lu mu ci mébét rek yàlla jàppale ko ci barke Seydina Muhammad di wax nag gëj na nga gis affaire làmb ak yooyu noonu mais nit dina am toll foo xam si nii dafay laaj mu am defarwaat nekkoon ci boppam tamit moo tax mais bu ñëwaatee incha allahu rabbi dinañ xam ni kat mbër ñëw na te fekkee bëre moo ngi ci moom bu fekkee fit moo ngi ci moom lépp làmb laaj rek moo ngi ci moom te nekkul lu muy fort tamit lu mu dond la ndax suñ papa tamit ñu xam dëgg boo leen ko laajee dañ la carrément kii dafa doon baayam muy ci jom ci fulla ak ci bëre ci lépp nag xëy na nag nit ñi nag duñ comprendre ay lu tax Pape bëreetul lu tax Robo bëreetul lu tax mais après bu ñëwaatee incha allah duñ diggaat léegi làmbam incha allah dinañ xam ne kii dafa am lu mu lijjanti ji woon mais sotti na te yàlla nañ ci yàlla lafal cat te yàlla buñ ci làmmiñ jiitu ci barke Seydina. dañu wax seen waajur bu góor dafa amoon kóllëre rek ay mbëri mag ak yooyu ñu doon àndal mën ngeen ñu leeralal ñoo ñan lañ. ku ci mel ni Balla Gaye bu mag moom laa si gën a ràññee ak Ahmed Alioune Seye ñooñu daal ràññee woon nañ leen ci bu baax a baax ak waa waalo geeg yëpp képp kuy mbër waalo bu mag ku ne moom ànd na ak yow
te mu nekkoon koo xam si ni ku bëggoon làmb ku fonkoon liggéeyam nag teg moom daal deretu mbër bi dafa nekk ci moom xëyul xëy rek bëri xam. du si bàyyam kese de ci maamam la njëkkee fekkoon ci bàyyam kese sax mën nañu wax mais bëri bi ci maamam la ba ci bàyyam ba ci moom nii nii kon loolu lu war la ci moom loolu daal laa moon ci ay kàddu yu may sànni. jërëjëf kontaan nañ.